mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam ñu ngi rafetlu ba seen ànd ak Ferlo FM 94.0 Daara ak 3w.jolofactu.com mbokk yi ni ñu ko baaxoo di ko ànd yéen seen émission pencum Jolof gaaw bu jot juróom jàpp juróom benn waxtu tey mbokk yi ñu ngi wéy di am ci mbégte bu baax dalal ci docteur Aliou Ndiaye moom vétérinaire la moom tamit moo nekk directeur technique et commercial bu Senevet di ab société boo xam ne bii day yëngatu ci lépp loo xam ne jëm na ci joxe garab ci li nga xam ne li moom mooy wàllu jur gi tey nag ñu ngi am mbégte loolu dalal ko ndax am na waxtaan yu bëri yoo xam ni danañ ko waxtaanee waaye moom tim day yëngatu ci wàllu politique ndax bokk na ci membre yu yàgg yu APR xëy na des na ci ñëw ci loolu lépp kon docteur Aliou Ndiaye ñu ngi lay nuyu am mbégte baax dalal. waaw ñu ngi lay fay monsieur Ndiaye di kontaan bu baax tamit pour inviter ñu ci sa émission bi. oui certainement wax naa docteur Aliou Ndiaye vétérinaire nga directeur technique et commercial bu Senevet nga en tout cas xam naa ñi ñuy déglu ci biir Jolof bu ñu la bëggoon a laaxan comme jargon bi ñu faral di utiliser fan lañ la mën a dëkkale ci biir Jolof nga xam ne bu ñu fa demee xëy na bu ñu ne docteur Aliou Ndiaye danañ ko wax ni kii kat xam nañ ko. waaw man Aliou Ndiaye biir Jolof ñu ngi fa gën a xamee Badara donc foo wax Badara ci Jolof. yaakaar naa ne ñu bëri danañ la xam rawatina ci arrondissement Yaya ci commune Kamb. maa ngi dëkk Gouloum fa laa juddoo en 1974 fa laa yaroo Gouloum laa jàngee ak daara jóge fi ñëw Dakar donc samay waajur ñi ngi nekk Gouloum sama waajur wu góor ak sama waajur wu jigéen yëpp Gouloum lañ dëkk samay najaay ña ngi fa samay papa ña ngi fa samay mbokk ñoo nekk ci gox boobu yëpp rawatina nag ci Ngenki ak arrondissement Yaya voire même département de Linguère parce que tamit liggéey naa ak fédération Fédé Bantara ay naabe Jolof pendant 3 ans maa doon def seen suivi technique bi ak église évangélique donc département Linguère daal képp kuy yënguti ci wàllu càmm wala kuy yënguti ci wàllu politique yaakaar naa ne xam nañ ma fa. mais Ngenki également xanaa tur cosaan la wala wan tur la noonu Ngenki. waaw arrondissement Yaya dafa am ay gox par exemple da nga dégg ñu ne xer mooy côté Mboy naan côté Mbëlëxe dégg ñu ne Casde moom mooy côté Muy côté Mbayeen Casse mais boo demee côté Gouloum côté Nguy Jéeri côté Ndoj côté Njarno foofu Ngenki la tudd. alors mais en tout cas Gouloum également nga fekk baax dëkk cosaan la un peu bu fekkee ne yàggul tamit xam naa ne dëkk bu siiw la quand même. waaw Gouloum dëkk bu siiw la dëkk bu mag la te. yàgg na am ay doom yu am valeur yoo xamante ni xam nañ leen ci njub ak liggéey xam nañ leen à travers tout le Sénégal tamit. alors ñu ngi ziar sëñ bi parce que yaakaar naa daaw la demoon Màkka. waaw man waajuru góor wi. waaw waajuru góor wi daaw la demoon Màkka de passage maa ngi ci sant di ci gërëm ministre Aly Ngouille Ndiaye parce que moom moo may billet Màkka ma jox ko sama waajuru góor. justement docteur Aliou Ndiaye vétérinaire surtout tax na sax ñu gën laa dalal ci fànn woowu lii ndax dégg nga grippe équine bi nga xam ne ñu ngi koy waxtaanee mais pourquoi nga spécialisé wu bëgg mbirum vétérinaire mbirum jur loolu tamit lu jar a xam la. waaw loolu lu ma fiy ñëw mooy man maa ngi am bac série D en 94 après ñu orienté ma science naturelle. série D léegi xewi na de léegi. waaw série D xewi na xam naa am na lum série S2 xaw ma S3 léegi boobu la ñu orienté ma science naturelle année scolaire 94-95 ma def première année science naturelle def deuxième année après inscrire licence am sama benn cousin docteur Amadou Tidiane Niang moom mi ngi FAO waa Daara la moom nekkoon veto doon def deuxième année man chaque fois ma daa ko seeti après ma gis na ñooñu dañu amul grève. fekk xaw ma woon école bi bu baax mais ma gis ne amul grève ñu ngi jàng y avait vraiment toutes les commodités am chambre individuelle am yëpp ba ma ko laajee ci école bi ak débouché yu ci mën a am ci la may expliquer man kon man léegi damay déposer d'autant plus que am na possibilité niveau d'ouest boo ñëwee déposer ce dossier après dañ lay sélectionner après ma déposer man ak docteur Koumba Faye mi ngi FAO ak beneen collègue boo xam ne ni mi ngi Canada ñun ñoo déposer ndoo ñu jël ñu ñun ñëpp léegi mu nekk école inter-état des sciences et médecine vétérinaire et suñ promotion bi y avait 9 nationalités dont 3 sénégalais après
ñu ngi commencé foofu 97 98 maa ngi génn 2002 donc loolu daal mooy sababu sama destin. kon dañ la cee xiital quand même mais xëy na bëggoon nga doon leneen lu du vétérinaire wala dañuy wax ne sa destin li nga bëggoon a doon moom la yàlla def. voilà parce que science naturelle daal dem naa ba inscrire niveau licence après ñëw def première année veto donc mën naa wax ne loolu daal destin la. quand même également xëy na coïncidence la jolof bu nekk vétérinaire zone boo xam ne zone sylvopastorale quand même jarul sax ñu si waxtaan lu normal la ñuy jàpp. voilà donc rëccu ma ko en quelque sorte parce que doomu jolof jàngi woon na jàng médecine vétérinaire retourné di dem jolof nag lu bari chaque mois ma dem fa wala léegi weer bu jot mën naa fa dem ñaari yoon bu ma amee congé tamit gulum laay tëdd waaw donc rëccu ma ko parce que heure bu ma demee gulum. dana am ñoo xamante ni ñi ngi may xaar pour mu dimbale leen ci seen exploitation am na ñoo xamante ni te ñi ngi may woo lu ma leen mën a jox ma jox leen ko lu ma leen mën a yónnee ma yónnee leen ko lu ma leen mën a conseiller ma conseiller ko parce que tamit Jolof moom yaakaar naa ne développement bi activité de développement bu fa am dëgg élevage la donc pour jëriñ sama gox daal rëccu ma formation bu ma def. xëy na doon vétérinaire taxut nga xam jur nga xam sàmm non. waaw mais man sàmm naa. parce que doomu sàmm la ku ne la Isma Sarr sa najaay la yaakaar naa Isma Sarr ñëpp xam nañ ko ku ne Alaaji Naar Sarr sa najaay la gulum ñëpp xam nañ ko ci daral gi ak sa maam Momar Khady Ndiaye sàmm la woon donc man yàgg naa dem ci àll bi yore yat di sàmm ay xar loolu def naa ko donc man mën naa wax ne am naa expérience su élevage extensif bu mu pratiquer am naa tamit élevage boo xam ne ni jàng nañ ko ci kayit yi donc peut-être ëpp naa chance booy Dakar bu jàng médecine vétérinaire parce que xamul lan moo xew ci àll bi mais man nag boole naa ñaar yëpp macha allah. mais yaakaar nga ne càmm dañ ko war a jàng comme ni ñu ko defee parce que ñun càmm ak saawara lañ xamoon yaakaar nga dañ ko war a jàng carrément pour xam ko ni ñu koy jàngee nii. waaw jamono dafay changer parce que bu njëkk moyen de transport yu daa dafay ay charrette la wala nga daa dox wala. moyen de communication yi nga daa yónnee lettre wala ngay yónni xale jox ko mu war fas nga dem yóbbante ko mais léegi dem nañ ba toll ci téléphone dem nañ ba toll ci 4x4 dem nañ ba toll ci yëpp te contexte bi dafa changé par exemple jamono ji bu njëkk ci càmm gi da nga daa jiital jur gu bëri àll bi pâturage bi am na lépp c'était riche parce que da doon taw lu bëri lépp am àll bi naat lépp am donc booba jarul woon ñu def benn supplémentation bi mais léegi nag mën nañu wax ne Jolof nu mu meloon bu njëkk melutu ko parce que désert bi avancé na sécheresse baa ngi avancé àll bi naatatul tawatul lu bëri pâturage bi instant bi sax boo fa demee doo fekk jur gi lu bëri dem nañ donc dañuy obligé ñun tamit ànd ak jamono léegi nag au lieu que ñuy miser sur jur bu bëri sur effectif bi léegi dañuy war a miser sur la qualité c'est-à-dire loo xam ne ni danañ ko mën a téye mu am benn haut potentiel toppatoo di ko xontu baax nga toppatoo di ko xontu teg ci sa bët tamit parce que lu ñuy wax loo jiitalul moomoo ko loo surveillé wul moomoo ko donc am juru qualité yoo xam ne ni danañ mën a produire yàpp ci diir bu gaaw wala mën a produire meew ci diir bu gaaw yàpp mooy mu teel a màgg nga mën ko jaay bu dee wàllu xar la wàllu tabaski bu dee nag beneen donc il faut que daal ñu changer càmm gi c'est-à-dire ñu moderniser ko lu fi nekkoon daal lu baax ñu jël ko mais ñu ànd ak jamono. alors ñaari xeetu càmm yi am mooy ni nga ko waxee kon yaakaar nga ne war nañoo jógee ci extensif. waaw mën nañu jógee ci extensif jëm ci intensif. Jolof moom dugg ci intensif bi pur et dur dafay cheragum dafay métteegum mais dañuy def semi extensif mu nekk ci diggante bi maanaam sa jur bu ñëwee nga yóbbu ci àll bi mu dem sa pâturage bu ngoon jotee boo jofalee nag nga nekk ci nga xontu surveiller boo waree faj boo waree joxe vitamine bu subaa mu delluwaat c'est-à-dire loolu day réduire les charges day gën bu baax nga bàyyi ko mu dem ak caawu kese te sa loxo nekku ci ba pare tamit day gën a moins cher parce que tamit pouvoir d'achat bi fokk ñu xam ko en milieu rural day gën a yomb tamit man sama xar ma wala sama nag ma yeew ko ci kër gi lépp di ko fa fekk si maanaam lu ñu ci mën a joxe rek benn misaal bu lépp di ko fekk si mooy da ngay yónni sa doom wala nga jàpp surga muy boobi di ko indil bu fekkee boob bi soriwul nag mën nga ko bàyyi mu lekki ba pare
bu ñëwee nag nga door a supplémenter donc mën nañu wax Jolof actuellement élevage bu fa gën a adéquat pour que ñu mën si développer bu baax mooy semi extensif. mais justement mais docteur Aliou Ndiaye également xam nañ ne zone sylvopastorale nekk na zone boo xam ne bu tàng la dama xamul ndax xeetu jur gi nga xam ne moo fay nekk googu rek moo fa mën a nekk wala mën nañoo jéggaani geneen jur mu mën faa màggee tamit. waaw mën nañ ko jéggaani mais actuellement mënuñ fa indi des races exotiques mooy maanaam benn nag exemple bu muy joxee race Montbéliard pure nga jëlee ko France. muy produire 40 litres de lait par jour ak climat bu muy adapté nga bëgg ko yóbbu Gouloume wala nga bëgg ko yóbbu Nguy Jéeri wala Ndiané ak climat bu fa am ba fii boo amee chance dëgg-dëgg mooy production bi nga am 2 litres wala 3 litres te moom lu muy lekk li day gën a cher lu muy produire mais bu la yàlla dimbalawul day dee parce que mënu supporter climat bi mais par contre nag pour ànd ak jamono suñ race yi fa nekk race locale bi boo ñëwee inséminer ko da ngay am un produit 50-50 50% race améliorée ngay am donc pratiquement au lieu que mu defal la 40 litres de lait mën na la defal 15 litres de lait par jour ba pare moom yaayam dafa dëkk nga jël ndoxu inséminer ko donc boo amee produit boobu day doon métis boo xam ne fa la juddoo fa la yarab day adapté wu ak climat bi te dana mën a defar 10 à 15 litres de lait par jour. oui en tout cas li nga wax am na solo xam nga émission bi docteur Aliou Ndiaye bu ñu koy def dafa am ay internautes ay auditeurs yoo xam ne ñoom itam dañuy laaj yu bëree bëri ñoom ban gëdd nga jox CRZ bi nga xam ne bi centre géotechnique de Daara c'est vrai que yu mel noonu la doon yëngu de ndax ba tey objectif mission bi nga xam ne moo ko taxoon a jóg dëgg-dëgg mi ngi koy doxal. waaw mi ngi koy doxal mais communication bi dafa des parce que bu ma demee ne Gouloume wala Ngenki wala Daara wala Linguère CRZ ñoom bu ñu ko xalaatee rek ñoom dañuy jàpp ne fas bu jigéen wajan nga fay yóbbu pour am fa poulain mën a am kayit après waa Dakar ñëw jëndi ko mais yow mii yaa ngi dëkk Mboy naan wala Mbëlëxe CRZ am na centre d'amélioration génétique au niveau national mi ngi foofa boo amee say nag dem daralu Daara jënd say nag traité boo leen wooyee ñoom danañ la faciliter lu bëri fekk la sa dëkk pompal la ko léegi bu ko defee dana la permettre nga jógee si race boo xam ne mënul woon produire 2 litres lay produire wala benn litre te bu juree ren déwén mën naa bañ a jur jëraat déwén jéeg léegi ñoom danañ la pompal au bout de 21 mois 22 mois nga am benn produit boo xamante ni chaque année mën na la jox 1 veau par an et par vache ba pare mën na jox benn capacité de production de 10 litres de 15 litres litre de lait à 500 francs 10 litres c'est 5000 nga boobi ñëw jox ko mu lekk 3000 de dep 2000 nga fraissé donc da lay jox 3000 par jour mois bi 90000 donc loolu bu amee jarutul xale yi di jógee dëkk ba di ñëw fii alors que loolu c'est possible centre ba ma ngi fa mais communication bu lu ëpp ci jolof-jolof bi xamuñ ko. mais à qui la faute xëy na ñeen ko dénk la peut-être. bon les responsabilités sont partagées. xëy na koy partagé ko. parce que man mii ma lay wax centre d'amélioration génétique samay confrères ñoo fa ne ay vétérinaires te mosuguma fa dem maa ngi leen di woo maa ngi jokkoo donc ñun tamit war nañ def ay journée porte ouverte wala dem découvrir xam la fa xew pour que Jolof mën ci gën a bénéficier pour Sénégal yépp la parce que ñun dañuy jógee ba Daara di inséminer si ba Ngeexoox jógee Daara ñëw ba Ngeexoox gën naa yomb kay nga jógee Daara dem Barkédji moo gën a yomb peut-être mënoon nañ def ay journée porte ouverte askan wi xam ko wala askan wi tamit bu ñu amee dara gis ñëpp di si dem ñoom tamit dañu war a déplacer wu. justement laata ñuy ñëw suñu deuxième point docteur Aliou Ndiaye tamit su ma nee ranch bu Doli également am na sax mbir xëy na yoo ci bëggoon ci jiite fa dara xëy na mais ranch bu Doli également yaakaar nga ne moom itam li ñu ko doon soxlaa dëgg-dëgg mi ngi ci. waaw ranch bi d'abord yaakaar naa ne bon yegguñ ci carrément ci infrastructure ak lu mu fa war a def yëpp. mais du moment où muré nañ ko ba aar ko donc yaakaar naa ni yeneen yi si def danañ ko def parce que maa ngi rappelé 2012 le ministre Aly Ngouille Ndiaye laajoon na ma parce que mën naa ko defal benn document pour que vraiment ranch Doli mën a jouer rôle phare pour développement de l'élevage dans le Jolof et à travers tout le Sénégal. oui loo ci tënkoon ci document boobu. tënk nañ si maanaam dafa war a nekk
foo xamante ni jur gi buñ demee ba jamono ji fii ñu toll. noor bi nii. noor bi ñax amul fekk ñu aar ko ñu mën fa def muy refuge te yaakaar naa ne d'abord point bu gën a important mooy loolu. boo ko defante du lu bees docteur parce que loolu moo fa am nii wala. loolu mën nañu wax ne daaw la mur bi yegg ba président dem inauguré ko donc au début amul woon mur léegi nag protéger nañ ko ba actuellement boo fa demoon loo bëgg ci ñax mën nga ko am te nag am na yeneen infrastructure yu fa war a am par exemple war nañ fa def culture fourragère di bay ñax war nañ fa def industrie aliment bétail war nañ fa def laiterie buy transformer lait donc ak accompagner ci amélioration génétique bi donc programme bi yaatu na te yaakaar naa ne buñ doxee lu ñu war a defal yépp danañ gis njariñ bi. document boobu lu mu jur wala dañ ko jël xëy na da ko jël dugal ko ci tiroir yi wala. am na lu mu dugal ci tiroir moom lépp luy développer Jolof je suis. non je veux dire ana document boobu par exemple loo xam ne li jur na ko au niveau de du ranch. man ci loolu la ma ko joxoon la mais gis naa ne au moins am na ay jéegu yoo xam ne nii ñi ngi ko ciy def d'ailleurs lu ma la njëkk a wax rek mooy mur bi. loolu moom c'est capital mu ñoŋ na ñoŋ d'abord. bokk na sa document bi way. waaw ñu ñoŋ xam naa ne après man document boobu mën naa la ko wan parce que mi ngi sama machine. après nga xool. waaw alors justement ranch Djibo Kassa lañ ko tuddee ah. Djibo Leyti-Ka barki démb nag dégg naa tàkk na fa lakk gu métti donte ne fay nañ ko mais xaw na doy waar quand même loolu moom bokkut ak vraiment fu ñu mën a aaree am ñax quand même. waaw loolu moom mën nañu wax ne ñuy jëfandikoo ñax mi ñoo koy lakk. parce que man mii nekk Dakar du ma lakk ñax ma ña fay sàmm ña wala ña fay boom ña wala ña fay nekk ñooñu loo koy lakk xanaa gën leen a sensibiliser rek que loolu moom ñoom ñoo ci les grands perdants c'est eux. Très bien. Docteur Aliou Ndiaye mbokki vétérinaire la nekk directeur technique et commercial bu Senevet di société boo xam ne bi day yëngal ci lépp loo xam ne jëm na ci mbirum distribution produits vétérinaires alors mais li ñu war a wax dëgg-dëgg te nga xam ne sax xëy na bokk na ci li gën a waral suñu ndaje bi ci seen émission pencum Jolof mooy grippe équine bi nga xam ne bii vraiment feeñ na ci réew bu Sénégal ci diwaan yu bëree bëri gannaaw Fatick gi mu feeñoon dem Jolof feeñ ci région yu bëree bëri léeg-léeg ñu wax grippe équine léeg-léeg ñu wax gourmou en tout cas xam naa ne occasion la pour ñu laaj la ko docteur lan mooy xeetu jàngoro jooju surtout ni mu sungilee li nga xam ne mooy fas ak mbaam yi. waaw jërëjëf pour ñu leeral xam nga en médecine techniquement suspicion la ñuy def une suspicion de telle maladie. maanaam njort. voilà waaw une forte suspicion de gourmou moo njëkkoon a am mais ñu gis feebar bi nu muy wàllaatee gaaw ñu xalaat ne gourmou comme que maladie bactérienne la. gourmi mooy jukkandi su fas dee bi nu muy amee ñu ne parce que maladie bi il y a 1 mois ñi ngi ko dégg Niger jékki-jékki dëkk Mali jékki-jékki dugg na Tamba léegi répartition boobu nag ñu xalaat ne gourmu du évoluer noonu gourmu mooy jukkandi gaaweewul noonu donc ñu am suspicion ne est-ce que du am grippe après suñ service yi waa laboratoire ISRA de passage ñuy sant bu baax docteur Alpha Diallo ñu def ay prélèvement vétérinaire privé yi yu si àll bi def ay prélèvement ba def ay prélèvement nag ñu diagnostic ne vraiment am na grippe équine am na ñaari sources yu fa ne loolu c'est technique mais grippe bi lu bëri bu amee gourmu day wàlliyaan si donc lu ñuy wax les germes opportunistes waaw ñoom bu faiblesse amee rek ñu dugg en fait grippe bi carrément bu amee rayam mën na bañ a bari mais boo gaawul faj les complications bactériennes nag ñu koy wax gourmou wala yooyu yeneen ànd si moom mooy faral mu am benn abattement animal bi tayal demutul lekkatul naanatul yaram wi tàng mu am abattement mu créer mortalité. alors bu dee jukkandi moom xam naa ne bon sàmm yëpp xam nañ ko peut-être xëy na du lu bees si jur gi mais grippe équine bi nga xam ne du jukkandi donc lu bees la ci lu ñëw ci réew mi. voilà grippe équine lu bees la bëriwul woon lu muy am mais nag am na ay Afrique du Sud am na États-Unis am na France donc te xam nga ñun déplacement yi dafa bëri ci frontières yi vecteurs yi dafa bëri lu ñu koy wax frontières sont poreuses dugg ak génn bi donc lu am Niger rek jàppal ne 15 jours mën na ñëw Sénégal donc si la wàllu yaan si nag looloo tax mu bett techniciens yi les vétérinaires privés sur le terrain mu créé mortalité yu bëri avant ñu def diagnostic bi. waajulu leen kon donc yéen vétérinaires yi waajulu leen yenn xeetu feebar yi même bu ñëwul tamit war ngeen a am ay prévention yoo xam ne da ngeen koy jël docteur. waaw ñun maanaam
la médecine vétérinaire est privatisée depuis je crois 92 lañ privatiser médecine vétérinaire donc ñun ci société bu may liggéeyee di nuyuwaale sunu directrice docteur Fatima Diagne Sylla il y a 6 mois 7 mois indi nañ fi vaccin bi mais vaccin bi bañ koy indi suñ partenaire benn laboratoire international bu tudd MSD moom moo ñëw ba ñëwee ñu xool liste bi ñu gis ne am na vaccin boo xam ne bu ko fas jëlee dana ko protéger ci tétanos bu ko jëlee dana ko protéger ci grippe mais ñun nag bañ koy def parce que tétanos bi moom nañ gënoon ciblé mais comme c'est un vaccin bivalent mu am ñaari protection yi il fallait que ñu boole leen ñoom ñaar lii ma lay wax ni depuis juróom-ñaari weer ci ginnaaw am nañ vaccin mais dañu essayé woon rek ne nañ fi dugal pour protéger 1000 chevaux ñu indi ko yàlla dimbali ñu tamit ñu def promotion bu war ci garab bi yépp ba Dakar fii am na ay collègues bañ ci jëndee piqûre seen fas yi da leen di aar ci tétanos aar leen ci grippe ñu dem wàllu Kaolack wala wàkku Nguna vétérinaire bu fa nekk ba parce que utiliser na lu si mat 50 doses 50 fas yu mu vacciné woon yépp vraiment ba feebar bi ñëwee yooyu dalu leen dañu mucc léegi nag stock bi ba mu amee ak am na benn ONG Brooke buy def pour le bien-être des équidés ñu dem fa ñun tamit pour parce que boo indee produit fokk nga accompagner ko ak promotion te comme man maay directeur technique bi ak commercial bi donc damay wër Sénégal bi yépp pour accompagner produit bi Sénégal commencé ko xam yàlla dimbali ñu ko utiliser woon ba feebar bi ñëwee fas yooyu dara dalu leen mais léegi nag vaccin bi ñun luñ ci jotoon a indi jeex na pour se dire que prévoir mais c'était à notre niveau parce que ñun activité commerciale la ñuy def tamit bien vrai que war nañ accompagner développement bi de l'élevage à travers une maîtrise de la santé dugal garab yu baax mais garab bi ba mu ñëwee pratiquement actuellement épidémie ba mu feeñee presque jeex na actuellement léegi nag lu mooy wax complication bi moom mooy indi presque mortalité parce que bu fekkee dal na rek sa fas feebar nga indi ko ay fortifiant jëm ko faj mën na wér mais boo gisee mbaam yi ëpp lu muy dee ça veut dire que mbaam yi kenn toppatoowu leen boo demee Jolof jële muy Mboy Naan muy Kàmbu mbaam yi ñu ngi ci forage yi pratiquement bu nawet passé kenn toppatoowu leen donc mbaam mi bu feebaree borom moom sax xamul na feebar na donc ça veut dire que buñ ko toppatoowul germe opportuniste dañuy ñëw après mu créer mortalité donc mbaam yi ñoo ci ëpp lu ñuy dee. donc bu ko teelee jot nga gaaw ko yóbbu ci vétérinaire mën na cee mucc donc. waaw comme par exemple bu may jox rek Jolof il paraît que département Linguère xam nga la fa nekk ci fas kenn xamul lu mu toll mais presque juróom-benn fas la fa rey département Linguère 6 chevaux ñoo fa dee c'est parce que nit ñi ngi dëkk ak fas yi bu sa fas feebaree da nga koy gis nga def ci pexe faju vétérinaire walla faju maam. waaw parce que jukkandi xam nga nu ko maam yi fajee def ci pexe loo tax fas yu ñuy toppatoo pratiquement mortalité fi bariwut beneen bi tamit dafa am lu tubaab di wax épidémiologie moom mooy maladie nu muy évoluer dans le temps et dans l'espace Jolof nu mu bindee woon ne feebar bi jàpp naa ne du fa bari walla du fa créer dégâts bu bari parce que gurnu bi il faut qu'il y ait une concentration walla un rassemblement des animaux ñu mën a wàllante war na fa mën a am docteur parce que gis nga luuma yi gis nga niñ bëree mooy daral yi yeeg ñoom seen kenn ko day indi fasam di jaay kenn ko day indi mbaamam di jaay. waaw loolu mën na am mais loolu bariwul. exemple boo demee daara bi Tessékéré tout ça. dañ fa daje. boo demee daara ak Tessékéré mën na bari mais luñ mën a wax daal rubinaay xar yi ak fas yi xar yi ak nag yi ñoo gën a bari parce que léegi bu fekkee man damay bëgg a dem luuma Linguère bëgg a jógee Gouloum di dem leema Linguère du mu yóbbu sama fas damay dugg ci oto yi wopp yaa parce que fas bi néew na doole àll bi amul ñax néew na doole beneen bi tamit rassemblement bi bariwul ci àll bi pâturage bi parce que ñax amu fa walla ñax bi bariwul te Jolof yaatu na yaatu boo xam ne nii regroupement bi du bari fas yu Gouloum yu dëkk Gouloum fu ñuy wottee bokkul ak fas yu dëkk Ndoj fu ñuy wottee bokkul ak fas yu dëkk Nguy Jéeri fu ñuy wottee pour te dire que xam naa Jolof donc de ce fait nag regroupement boobu amul propagation virus bi du bari ba pare tamit virus bi nan jàpp ne tàngaay da koy rey. normalement warta mën a law Jolof donc fas bu ko dalee mu saqat mu génn tàngaay bi day limiter propagation de la maladie mais tamit luuma yi fas yi bareetuñ fa xëy na. kon tàngoor yi ni mu méttee ci doomu aadama yi noonu la baaxee ci jur gi donc.
bon nun la baaxee ci rey yenn ci doomi jàngoro yuy rey yu mën a faagaagal jur gi parce qu'il y a des germes qui sont sensibles à la température donc mën nañu wax ne te yu grippe bi si la bokk sob na nag mën na dem fu ne waaye tamit bu yàggee si jaww ji rek naaj bi ak tàngaay bi mën na ko rey donc loolu tax ñu jàpp ne feebar bi lu muy créé si dégâts si Jolof mën na bañ a bëri. mais justement xëy na li ñu bëgg a xam kay mooy lan moo tax mu singli mbaam yi ak fas yi juste rek gisuñ ci benn xar gisuñu benn nag mu dee ñaari xeetu bàyyi ma yooyu rek la song. waaw xam nga dafa am lu ñuy tuddee sensibilité à une espèce sibbiru mën nañu wax nit lay dal sibbiru du dal nag sibbiru bi dal nit bokk la buy dal fas boo demee yow sa gétt sax exemple bu may joxee dana am mbote boo xam ne nii mbortu pour moo wax Jolof mën ma dégg dana am boo xam ne day teeñ ba teeñ bi mën ko rey alors que xale bu jigéen bu nekk ak mbote bi teeñ boobu du jógee ci mbote bi dem parce que ñooñu espèce boobu rek lay affecté façon teeñ yooyu donc grippe équine bii rek équidés yi rek lay affecté ak ñoom seen anatomie nuñ bindewoo seen système respiratoire bokkul ak bu nag bokkul ak bu nit donc boobu rek lay affecté mais nag n'empêche am na feebar yoo xam ne ni ñu ngi ko tuddee zoonose day jógee ci jur di dem ci nit waaw loolu moom moo waroonoon sax grippe aviaire nit ñi ragal ko dafa am grippe aviaire faiblement pathogène boobu ci ginaar rek lay yem mais hautement pathogène day jógee ci ginaar dem ci nit loo tax tubaab yi ñoom loolu ba mu amee dañu rey seen ginaar yépp pour bañ mu wàll donc grippe bi pour le moment souche yu fi nekk yi équidés yi rek lay wàll bu ñëwagut ci nit mais comme que virus day météo lu bëree bëri bu ñu ci tenir en compte yàlla tere mën na météo ba mën na def lenn. oui justement bala ñu génn ci boobu gis-gis bi mooy feeñ na fa daana fa rey na fa lu ëpp téeméeri mbaam fas yi moom bëreegul mais quand même fagaru xëy na moo ci sees xam nga def nga constat bi certainement ñi ciy nuyu également inspecteur Mamadou Moustapha Cissé inspecteur de l'élevage bu département bu Linguère mais quand même sàmm bi nga xam ne mi ngi ñuy déglu tey na xëy na ñëwagul ci man gaa sama gétt mais naka laa mën a def bu mucc ci. waaw léegi comme que feebar bi ñëw na wóorul ñu vacciner parce que li ñuy wax techniquement il n'est pas conseillé de vacciner un animal malade feebar bu duggee waroo vacciner mais bu feebaree nag war nga faj te lu ñu war a fajee yi ñun suñu société bi mettre nañ ko en place. muy lan par exemple. am na ay antibiotiques ay bêta-lactamine dama bañ a tudd tur yi parce que. xaw ma seetlu nga xaw ma automédication dafa bari trop ci médecine vétérinaire ñun ñuy jéem a fajal seen bopp donc man Badara Ndiaye bu ma taxawee ci rajo bi wax tel garab wax tur wi day faj grippe donc Mamadou Ndiaye bu ko déggee ci gulum wala Pape Mbaye dégg ko ci nguy jéer yi day dem rek jënd garab boobu jéem ko def mu créé waat beneen musiba boo xam ne ñoom maîtriser wuñ ko donc am na ay antibiotiques yoo xamante ni ñun mettre nañ leen en place pour ay affection respiratoire. xanaa liggéey bi protégé wuñ ko yéen liggéey seen liggéey vétérinaire bi ba kenn amul sañ-sañu fajal sa bopp comme ça même bu fekkee ne dégg nga garab gi ñu wax ko tamit du nu la neex ngay jëlee. wallaay am na ay textes yi ñu ngi fii ak yu yëpp mais xam nga Sénégal dafa xaw a doy waar beneen bi tamit médecine vétérinaire nu ñu ko privatiser man privé la bu may installé wu du ma dem ci zone bu ma dul amee xaalis. donc dans tout le département de Linguère cabinet vétérinaire yi biir Linguère la ñu nekk ak biir Daara. donc moo tax bëriwul quand même dans le département de Linguère. waaw exemple mu lay jox rek nga comprendre kan moo war a jël clinique en médecine humaine wala clinique xaw ma un dentiste est-ce que dana dem ba Tessékéré wala dem ba Gouloum wala dem ba Ndoj mu fay installé parce que du am client il faut que mu ñëw dans les grandes villes foo xamante ni dana mën a am client yu bari parce que tamit c'est privé. donc tamit vétérinaires yi am na 3 cabinets yu nekk Daara am 2 cabinets yu nekk Linguère mais loolu dafa tuuti pour ñu mën a def benn maillage à travers tout le département loolu nag day waral man bu fekkee dama dëkk Muy wala ma dëkk Nguy Jéeri wala ma dëkk Tessékéré ñëw Daara sama fas am na feebar tel ma ñëw wax ko vétérinaire bi daf may jox garab ne la lii moo ko war a faj boo demee ndax mën nga piqûre bu fekkee mën nga piqûre nga jéemal sa bopp. bu fekkee mënoo piqûre am na auxiliaire d'élevage mën a wala sa beneen mbokk mën a piqûre nga dugal ko si ba bu ëllëgee jafe-jafe bu ko keneen amee au lieu ngay dem si vétérinaire bi da nga naan ko man sama fas ba mu feebaree garab bii laa ko fajee woon des na kat xaaral ma abal la ko nga jéem a fajal sa bopp donc yooyu mi ngi ci donc jafe-jafe yooyu moom
dafa am même ci Dakar. mais loi bi quand même must sanctionné kenn. xam nga maslaa bi dafa bari man mii sama mbokk bu mu doon jéem a pikiiral nu mu ko defee baaxul mu dee dama naan yàllaa ko dogal rek mais bu ma ko porté woon plainte yoon daf may may. certainement gulum gi nga fekk baax sax du ñàkk ne gis nga ay sàmmkat yoo xam ne ñi ngi gàddu seen saak yor seen i per di xool seen ak juróom ñoom seen mais certainement da nga ci wax docteur. waaw mais yàlla def na foofu maanaam ñoom dem nañ ba léegi gulum dañ naan garabu badara moo baax waaw. ça veut dire que gaa yi tànn gaa yi jël fraude bi. di fa dugg. alors docteur Aliou Ndiaye ba tey mbokk yi seen émission pencum Jolof vétérinaire la nekk directeur technique et commercial bu Senevet alors mais gannaaw lu jëm ci wàllu grippe équine bi comme xamal nga ñu ne du jukkandi comme ni mu nur ak jukkandi mais yeneen xeetu jur également ma nga fa jamonoy noor bi nga yaakaar ne yan feebar ñooy gën a yàpp jur gu sew sewaan gi te naka la ñuy def ba aar ko bien sûr. waa jur gu sew sewaan yi jamono yi ñu toll les maladies parasitaires ñoo leen gën a yàpp wàllu saan parce que saan moom ci suuf la ne te ñax mi comme que jógeetul ci kaw ñax mi dafa mokk walla ñax amul donc bu ñuy lekk ñax mi ci suuf dañuy lekkaale saan yi donc jur gi lu leen gën a sonal ci jamono yi ce sont les parasitoses léegi nag waa garabu saan yi feebaru saan yi bari na am na yoo xam ne ni problème respiratoire problème mu saqat nga tëdd ba guddi nga dégg sa xar di saqat comme nit donc yooyu ce sont les parasitoses respiratoires am na yoo xam ne day sew di semmeeku mën na doon saan yoo xam ne day laal deret parce que kutt yi dañuy bari ci àll bi te kutt yooyu ñoom dañuy transmettre saan yi buñ lekkee ba dem naan fe donc day am parasite sanguin day am tamit yoo xam ne ni ci biir lay ne ci tekki bi donc parasite digestif donc ñetti façon parasite yu daal ñooy gën a sonal sàmm Jolof ci période bii ñu toll. alors justement département Linguère am na ministre bu bees ministre de l'élevage bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu càmm gi am nga ci ay attentes loo koy xaaree dëgg-dëgg même fekkee c'est un ministre d'état ministre national boo xam ne bii du Jolof kese mais comme ñu ngi ci pencum Jolof yan mbir nga koy xaaree dëgg-dëgg ci Jolof ngir càmm gi gën a ñoŋ ngir càmm gi gën a baax. waaw de passage ñu ngi koy féliciter monsieur Samba Ndiobène Ka ñu ngi koy féliciter ci nomination bu ministre de l'élevage et des productions animales. di wax c'est un ministre de la République donc dafa war a développer l'élevage Sénégal yëpp mais tamit bay ci sa weewu tànk donc jàpp nañ ne lépp loo xamante ni ci moom la ajoo bu sa Jolof ëppalewul tamit xëy na kenn du ko fa ëppale donc ñu ngi koy xaar te yaakaar naa ne loolu moom mooy vision président de la République ci grippe équine bi gis naa ci mu def ci ay jéego yu am solo c'est-à-dire dem na Latmingué parce que foofu y a une forte concentration des animaux jur gi dañu màng foofu fas ak mbaam yi yëpp a nga fa Koupentoum la même chose foofu la mortalité ba ëppee et puis tamit suñ mbokk yi lu ñu faj bariwul gis naa tamit mu def ay mesures d'urgence waxoon naa la ne la les complications bactériennes ñooy créer mortalité def nañ ay commandes te commandes yi même ñun postulé wuñu woon man société bi mu nekk mais ñu ko livré garab yi man maa leen ko jaay que ça soit bugguma lim mais am na daal 2 prétendants jël nañ fi presque 800 flacons d'antibiotiques tey jël nañ fi presque 700 flacons d'anti-inflammatoires et des vitamines pour traiter leen ko donc yu ce sont des mesures d'urgence te ñu ngi koy féliciter ci action boobu càmm gu fi maam yi doon def ba léegi ñu ngi fi te dañ ci war a jógee mooy lu ma la wax li rek dañu war a moderniser jógee ci extensif ñëw ci semi intensif ba pare ñëw ci amélioration génétique parce que léegi jël am xar yar ko ñetti at pour mu mën a am 70 kilos 75 kilos alors que mën nga introduire benn sang ladum yóbbu ko foofa au bout de 1 an nga mën a am 100 kilos donc loolu dafay gën a gaaw am na nag ñoo xamante ni ña ngay joxe exemple boo demee Kilim ministre Aly Ngouille mu ngi fay joxe exemple vraiment il est en train de faire un bon travail pour moderniser élevage bi pour yokk essence parce que fasam mi ngi fa ku fa indi sa fas mu tëbal ko xaru laadumee ña ngi fa fas ya mu ngi def agriculture mu ngi defaale yépp quoi donc jamono dafa jot ñu produire lu gaaw te wóor loolu nag il faut que ñu dem ci lu xew ci jamono yar ginaar à cycle court waaye bu njëkk da nga daa yar ganaar yor si ngunu gi amul benn protection bu guddi jotee
siiru yi wala njàppaan yi ñëw këf ko yóbbu yow da ngay xale da nga daa gis ne ginaar yi si kaw sàkkeet yi dañ daa fanaan wala ci làkk yi mais léegi te ginaar yooyu da nga leen yar pendant 6 mois du ñu am 1 kilo de viande léegi nag mën nga jël say poulet de chair élever ko foofu au bout de 45 jours nga am ginaar bien vrai que les conditions sont difficiles mais bu leen conseiller techniquement am na loo xam ne mën nañ ci génn. waa Jolof tamit ñu ngi leen di sant parce que 6 avril bi passé amoon nañ benn foire bu ñu def donc jot na Jolof wane ne ñoom tamit ñu ngi ci dynamique modernisation parce que def nañ fa foire pour la première édition vraiment ça a été une réussite. très bien lu am solo mais am nga casquette li nga xam ne lii moom mooy vétérinaire directeur technique et commercial bu Senevet mais également am nga beneen casquette beneen boo xam ne mën nañ la ko solo tamit muy casquette politique boo xam ne bii xëy na war nañ ci wax lu bëri ci département bu Linguère alors docteur Alioune Ndiaye lan moo ko xiirtal ci wàllu politique exactement. Bon, en fait, man j'ai fait de la comme nous m'avons dit sama cousin, man j'ai fait de la politique, mais je suis pas un politicien. Man def politique, mais politique du sama métier. Donc bëgg wax pour kii rek waaye xam naa daal. yaakaar naa ne xëy na sax ñu may déglu am na loo xam ne mën nañ ma ko dëggal parce que jamono politique bu ñëwee ma wàcc sur le terrain campagne ndoog ñoom defandoo ak ñoom lu ñu war a def mais jamono politique amul mu delluwaat sama liggéey. mais tamit ba léegi damay ñëw Jolof di saytu samay mbokk ak ñu ma mën a dimbale ci lu ma am ma def ko ak ñoo xamante ni mën naa leen jokkalante ak sama leader ma jokkalante leen ko mais politique de développement daal moo ma tax dugg ci politique. yan circonstances si naka nga ci duggee exactement ci politique je ne pense pas que APR mu nekk sa première parti politique wala. bon nekkoon naa ak. bon bëgguma tudd tur nekkoon naa CRC te sax. Aliou Dia. waaw te si membre fondateur yi si laa bokkoon mais. CRC. waaw. mais yow nekkoon au devant de la scène. sori woon naa si de bugguma nag wax parce que. sa bopp carrément. bon mais CRC voilà. waaw jafe mais da nga déggee si keneen ku dul man ku lay wax man lu ma représenté woon CRC mais xëy na ñu dem. maa ngi ciy invité Mansour Sakho certainement xam nga ko. bu baax. Mansour Sakho maama mooy sama rakku maam Mansour Sakho boo na ko Badara Ndiaye dana la wax xam naa ko bu baax. mi ngi ñu déglu mais quand même CRC exactement mooy sa première parti politique. waaw. xanaa parti mbokk nga ko doon def rek mais pas par idéologie. waaw bugguma si avancer parce que wax dafa jafe te xëy na man nu may. c'est important quand même ñi nga xam ne dañuy déglu xam ne peut-être parti bu nga njëkk a dooree yàgg ngaa def wàllu politique CRC certainement tey génn nga ci parce que APR lañ la xamee léegi. waaw génn naa si mais xëy na ay juuyoo divergence d'idées man nu mu gisee woon bokkul ak ñoom nu mu gisee woon mu téye sama bopp. nan nga doon raisonner ci biir parti bi pour que mu gën a am animation. dégg nga CRC daal bëgg naa ñu tourner bëgg mu si développer lu bari. mais exactement kon buñ ci génn tamit dañuy wax lan moo la ci génnee. waaw mooy lu ma wax ni dama dem ba maanaam nu mu doon xalaatee bokkul ak njiit li nu mu gisee wala moom nu muy gisee. par exemple ci lan yan idée la docteur Alioune Badara daa am peut-être ba ko exposer pour parti bi jëm kanam CRC ba pare xëy na duñ ko jëfee peut-être. man daal lu ma mën a wax ne ànd nawle laay ànd ak nit. du ma ànd ak kenn jàpp ne moo ma gën lu ma xalaat dinaa ko wax lu ma gis ne baax na si yow dinaa ko wax lu ma naqadi bu ma la ko mënee wax la ko bu ma ko mënul wax téye sama bopp. yow noo ci def léegi da nga ko wax wala da nga ciy téye sa bopp. maanu ci daal am nañ daal ba gisantoo woon ñu toog wax lu ñuy wax la coow xawoon na jóg nit ñi arrangé nañ ma dem mu dem jeex na. c'est ça la politique également démocratie kay divergence la idée duñ bokk. voilà man daal lu xew li ak lu rafet li. laay bëgg di wax loo xamante ni weesu na. kon ni ngi ci génnee rafet. waaw man bu ma non lu ma si génnee rafet na parce que man du ma def lu ñaaw si rajo laay waxee yàlla na ma yàlla jàppale. mais man ñi ñuy déglu ay junni doomu aadama la ñu mais xamuñu exactement li nga wax. waaw mais daal jàpp naa ne. fekk na da nga nekk ci bon léegi leeral nga ne xëy na da ngay def politique. mais doo politicien. CRC bi man maay président CRC man maa jëloon kayit yi. yóbbu ko ci directeur sûreté nationale. yow yaay président pour te dire que ragaluma lu may wax li CRC man maa doon président bi kayit yi man nañ ko jox donte dañ ko toppatoo ba pare jox ma waaye man nañ ko yóbbu sûreté nationale enquête bi ci man nañ ko doon def
yow yaay président CRC yow yaa nekk ci kayit yi. man maa nekk ci kayit yi. yow tàggat nga jiital ci Aliou Dia donc voilà c'est ça le problème. léegi yu may wax nag ak ya ci am ya léegi bugguma di dugg ci yeneen. boo nekkee leaderu parti quand même Aliou docteur xam nga ñi ñuy déglu ay borom xam-xam lañu bu fekkee ne yow kayitu CRC récépissé bi nga xam ne moom ngeen am saw tur moo ca nekk du turu Aliou Dia alors que ñu gis Aliou Dia mu jiite ba nga xëy na génn nga CRC loolu bon kenn du ko comprendre. léegi loolu xamatuma la fa nekk léegi. mais daal lu ma la mën a wax. lu tax nga gedd kon sa parti bi nga xam ne yow yaa ko moom saw tur ma nga fa nekk. ñàkk bokk gis-gis te man nee naa la du ma politicien. mais saw tur moo fa nekk loo koy gedde. je fais de la politique de développement. waaw léegi mais sa tur ma nga foofu gën a Aliou docteur ragaluma lu may wax ragaluma lu may wax mais débat boobu daal bugguma si sori. li leen boobu daal mooy sa tur ba jamono jii ñuy wax sa tur moo nekk. ci parti xamutuma nag la fa nekk léegi. xamul ndax changé nañ ko diggante xamutuma la fa bi ngay démissionné quand même sa tur moo fa nekk. wax la kayit yi mën nañ ko jox ma ànd ak Mañang Jaw ànd ak Mbacke Ñing yóbbu ko mën na njëkk entendre loolu daal xam naa ne am na te mën naa kaa waat ca ñeme naa ko. mais léegi au fini boo ci génnee léegi saw tur des ca wala yow tam xëy na topp nga kay ni ba ne léegi génne li saw tur parce que bokkutuma ci. am na ay kilifa yu yàgg temps président Abdoulaye Wade 2007 xaw ma un puissant ministre de la localité woo na ma dama kaay ma jàppale la nga nangu sa parti man ko je suis encore. Habib Sy ou Djibo Ka. du ma wax tur mais daal un puissant ministre du temps Abdoulaye Wade ma ne ko man adduna jaruluma fi. je suis encore jeune te dafa am clause yu ñu taxaw na parce que ba ñuy ànd am na clause yu ñu taxawaloon loola dem na ba ci biir amul ma téye sama bopp yàlla def na nag du ma géwul kenn du ma jaamu kenn mais ku ma defal lu baax walla ku ma ànd nawle sañ naa ko wax sama benn cousin boole ma ak ministre Aliou Ngouille xaw ma ko woon nekkul ministre boobu c'était en 2011 décembre moom moo ma woo téléphone na ma diw moo ma boole ak yow Gora Niang c'est un docteur en pharmacie bu nekk Kunkande ministre bi fu ñu njëkk tasee man a moom mu jógee Dakar man mu jógee Kaolack ñu tasee Diourbel si sama benn xarit pharmacien ñu tasee salon ñu wax la ñuy wax ba nu waxee lu ñuy wax ba pare wax dëgg yàlla boobaak léegi gisuma loo xamante ni gis naa ne du ñàkk àndam nawle daal lañ ànd parce que ba mu ko posé lan la wax gulum problème énergie lañ am problème courant centrale solaire photovoltaïque bu njëkk installé ci Sénégal wala boog département de Linguère pour une valeur à peu près de 100 millions gulum na ko njëkk indi. En tout cas loolu day échec la ci CRC bi ngeen bokkoon mu xam naa ne loolu lépp parce que mu ko mënu leen ko cee def parce que je veux bien que ne en tant que cadre quand même booy dugg ci parti dafa am lu la ciy dugal booy génn également da nga war a bind lettre de démission génn jaar ci dans les normes mais comme ça mais dama ko exposé fii man lu mais boo ko exposé ñi nga xam ne dañuy déglu docteur Alioune Badara dañuy xam ne exactement que ne jaarul ci normes yi voilà. waaw disons mën nga ko tuddee loolu. ñi ñuy déglu ñoo koy tuddee noonu mais pas man. man daal CRC tourné naa page bi. te sax bëggatuma dëgg turu CRC. donc dégg de parce que mi ngi fi mu ngi dund moom. waaw voilà. alors mais justement yàlla def na daal léegi maa ngi si APR avant muy nekk au pouvoir. non doo APR Aliou Ngouille nga. Aliou Ngouille laa waaw. parce que il y a une différence hein. voilà donc man Aliou Ngouille laa àndal di rakkab xëy na di xaritam mais aussi di nawleem aussi. mu respecté ma respecté ko ma nekk ci lu ma nekk mu nekk ci lu mu ne buñ soxlaa ànd ñu ànd bu liggéey jotee mu dem liggéey. seen mouvement pour la renaissance du Jolof donc bokk nga ci membre fondateur yi. pas fondateur mais wàll yi ñëw bokk 2011 daal laa ñëw foofu bokkuma si nag xaw ma kañ nañ ko créé donc bokkuma si membre fondateur yi donc foofu la te tamit 2012 impliqué wu naa carrément ci campagne bi au niveau. de l'arrondissement de Yaya et au niveau de la communauté rurale de Kambo. Très bien yaa ngi doon ñëw docteur Alioune Badara Ndiaye ci li taxaw dëgg-dëgg nga dem bon ñu boole la ak Aliou Ngouille Ndiaye nga ànd ak moom am na liggéey bëri yoo xam ne da nga ko tegoon mais docteur bu ñu lay déglu da ngay mel ni docteur c'est un cadre sectoriel boo xam ne bii groupe rek lay wax pourtant tu es de la commune xëy na danañ ci ñëw ci local yi weesu yi mais quand même chaque fois xëy na ba ngay ñëw sax jafe-jafe waa groupe nga koy wax waxoo ko jafe-jafe waa Jolof wala jafe-jafe waa commune bu Kambo. non jafe-jafe waa commune bu Kambo parce que ànd nañ si commune bi yëpp
ànd nañ dem Ndalla yóbbu nañ fa forage parce que seen jafe-jafe moo doon ndox ànd nañ dem Guy Jéeri am na lu ñu fa def ànd nañ dem Ngulum Tëgg yóbbu nañ fa forage may na leen machine wal ànd nañ dem Njaarno am na lu mu fa yóbbu ànd nañ dem Mbeeco motte nañ fa seen juma yóbbu na fa machine wal ànd nañ dem Ndoj ànd nañ dem Jéeri ak feneen donc te lii ma lay wax nii sama benn waajur bu baax benn mbokk pël Laaji Leyti Ba maa ngi koy nuyu ca Mbeeco moo ne ma gor du wax suuruma warul wax suuruma mosuma la war a wax te gouvernement Macky Sall bi à travers le ministre Aly Ngouille moom gisul Jolof dëkk bu fa mosul dara. alors mais local 2014 quand même ñu bëri jàpp nañ ne Alioune Badara Ndiaye docteur candidat la woon pour au moins jiite mairie ba bu Kambo mais au finish jurul dara. waaw jurul dara parce que. mën nañ jàpp que ne conseil municipal nga waaw conseil municipal la. mën nañ jàpp ne jurul dara mais amee naa si benn expérience xamee naa si nit ñi tamit. oui sa première expérience la woon. waaw parce que boobu sama première expérience la te gis naa ne am na nit ñu baax luñ la wax moo nekk ci moom. mais à côté. nga jógee Dakar rek jógee fële rek ne voilà commune bi laa bëgg a jiite voilà. déggoo la wax man foofu du ma fa gan macha allah am naa fa judd bu rafet ci sama wàllu yaay ak sama wàllu baay koo wax El Hadj Baydi Sarr. mooy sa maam bu góor El Hadj Baydi Sarr ñan ñooy ay doomam nga wax Ndey Sarr bu mu jur nga wax El Hadj Mor Mati Sarr nga wax Mor Fati Sarr wax El Hadj Isma wax El Hadj Naar foo leen wax tudd nañu boo ñëwee benn njaayeen bi tamit El Hadj Mor Khady sama papa ñëpp xam nañ ko à travers le Jolof kenn yabu leen fa man tamit macha allah yàlla dimbale na ma fu ma neex daagu si dëkk ba. tey boo ne kii doomu diw la rek. dana am attention bu ñu accordé si man. très bien tey boo doon def tamit fa laa jàngee activité nawetaane fubal naa fa nekkoon naa capitaine d'équipe dama fay dem xew yu fay am yëpp dama fay dem dëkk yëpp dama fay dem fépp dama fa yàgg dem avant may yëngu yaakaar naa ne sax jëf ja mu doon jëf ja xëy na loolu moom moo tax ba mu jógee ne damay politique mu yombal mbir mi trop. très bien mais li ñun ñi laaj am na benn internaute boo xam ne bii laaj na la ko docteur mooy daanaka vote amul sa digganteeg Birame Ba ndax compromis ngeen am maanaam mooy jubóo lu tax ngeen am jubóo googu te pourtant kenn ku nekk waroon mën a xëccoo. xëccoo nañ te de passage Birame sama rakk la Birame mi ngi woon biir APR mais Birame mën naa wax ne bu xamee ministre Aly Ngouille man maa ko fa yóbbu. mais moo la njëkk ci APR quand même. moo ma njëkk ci APR moom il paraît que nekk na conseiller APR depuis 2009 xaw ma mais Birame sama rakk la seq nañ jàmm mi ngi woon APR man mouvement pour la renaissance laa ñëwoon ba ñëwee biir APR ma ñëw ba ñëwee tamit ma gis ne Birame dañoo war a ànd liggéey dafa war a nekk ci derrière le ministre boobu mi ngi fa ñu ànd commune bi gis ci seen bopp laa ko soumettre projet boobu. man ak ministre ak beneen délégation kër Birame lan yendu premier contact bu Birame am ak ministre ñu créer ko meeting Kambo ministre moo présidé boobu ba ñëpp toog foofu donc loolu am na. xëccoo bi exactement construire na nag benn liste ak conseillers ñu dem APR gagné ba APR gagné tamit man candidat laa woon Birame candidat ak ñeneen Birame woo na ma pour ñu waxtaan mais man boobu. ci soon naa ne sama candidature laay préserver parce que am na ñoo xamante ni tamit man ak ñoom ñoo ànd te ñoom ñoo ma jiital pour ma nekk seen candidat. tey bu ñu jàppee mooy ne bëggoon ngaa jiite quand même demul mais quand même ñi nga xam ne dañoo ñëwoon ànd ak yow ci liste yu bëri ba pare vraiment ñu xëy rek di rocceeku ndànk-ndànk yow xamul lu tax. waaw loolu laa man xamee naa si nit am na ñoo xamante ni yaakaaroon naa ne luñ waxante woon parce que am na ñoo xamante ni man dama na leen yéen ñi seet leen ku si bëgg nekk candidat ñu ma doon àndal. danaa la soutenir am ñu ne ma mukk comme que yow yaa tolli fii yow la ñuy soutenir mais la veille gisuma leen nanguwun sax ma woo leen téléphone te pourtant ñu ma jege lañ léegi bizarrement nag lu gën a doy waar nit ñooñu ñoom ñooy retourné di ñëwaat si man di wax yoo xamante ni da ngay xalaat ne ñii ay naafeq lañ du wax a jullit waaw ñëw
porter sa candidature dana la jàppale nangam ndax da ngay nekk candidat tel ma reetaan ba. pour lan élection yi ñu dëgmal yi. élection yi ñu dëgmal. ñoom ñi la seetaanoon néewal doole ñoo la bëgg a wax xëccal. nga ñëw léegi sax ñu ñëw bëgg a sikkal maire ci sa kanam. ma ne leen déet yéen a ko fal parce que askan wi ñoom ñoo fal APR mais ci biir yéen conseil yi yéen a ko fal jàppale leen ko mandaam jeex bu leen ñëw fii di ko sikkal pour di wax nangam ak nangam. am na benn conseil dafa ñëw ne ma yow diw moo ñu bëgg a boolee man ak yow man ko déet diw boole wuñu de parce que diw dafa ñëw ne la kii yaa ngi koy soutenir yaakaar ne conseil dana la voter mais du la voter beneen candidat wu lay voter Birame nga ne ko loolu amul te après l'histoire m'a donné raison dem nañ ba ci biir nga wan ma ginnaaw man ko nag bu fekkee ne da nga bëgg ñëw jubóog man wala nga yaakaar ne jàppal naa la dara fu ma lay teg naa la fa pare mais nag am na foo xam ne ni duutuma fa yegg teg yow donc élection yi daal xam naa ne manque d'expérience tax na ma perdre parce que lu ñuy wax kuñ xam foo jëm xëy na doo yegg. nga teeloon a fësal sa candidature. waaw xëy na dama kaa teeloon fësal ak approche bu ma adopté woon bu fekkee lu may defaat la du ma ko defeeti noonu. justement mais conseil municipal boo xam ne du teewee ay conseil municipal yooyu yëpp yow à distance ngay contrôler ce qui se passe au niveau de Kambou. waaw on peut dire parce que daal franchement je veux pas gêner. askan wi la defoon vraiment conseil yaa ngi leen tooñ de docteur. waaw mën nañ ko wax de mën nañu wax ne maa ngi leen conseil waaye tamit fépp fu ma leen war a taxawee maa ngi fay taxawee de askan wi waaw. justement mais mébét bi nga xam ne amoon nga ko vraiment pour bëgg a jiite ci benn xëy na programme pour vraiment suqali commune bu Kambou parce que commune bu Kambou bokk na ci commune yi gën a yaatu ci département bu Linguère ci programme boobu gis nga ne ki nga xam ne kii moo la gagné Birame Ba mi ngi koy doxal wala. waaw mi ngi ci góorgóorlu lu mu ci mën te tamit wax dëgg yàlla ministre mi ngi koy dimbale. parce que programme adduction d'eau bi def na ci lu bari moulin à miel yi am na ci lu bari waaye nag wax dëgg yàlla. jamono moo neexul wala peut-être mairie yi nu ñu war a taxawee dëgg en milieu rural amuñ doole ji donc gis naa ne y a reste beaucoup à faire mais quand même mën nañ teg dara ne lii président lii mairie réaliser nañ ko ci commune bi donte bariwul tamit mën nañ wax ñaar wala ñett wala dara daal mën nañ ci teg suñu loxo mais nag moom des na daal. des na comme bu Kambou yow vraiment. buy compter presque plus de 87 villages waaw boo xamante ni mën nañu wax ne 3 villages wala 4 ñoo fa électrifié Kambou muy Ndoj et Gouloum centrale bële te centrale bi léegi dem na installation yi dafa bari ba courant bi doyatul donc mën nañu wax commune buy compter 87 villages 3 rek électrifié donc loolu des na. waaw mais oui mais ñi ngi jëm quand même ñaari minutes moo ñu dese docteur ñi ngi jëm quand même ci ay élections locales encore c'est vrai que ñi ngi wax dàq gi ndax danañ ko dàq ci décembre bi ba beneen yoon wala mais cette fois-ci quand même tiré nga ay conclusions yu bëri manque d'expérience bi nga xam ne bi moo taxoon xëy na nga ñàkk mais cette fois-ci xëy na da nga ko rectifier. léegi daal am na loo xam ne lu bëri xamee naa ko fa te jàpp naa ne tamit même bu may nekk candidat xëy na du ma ko waxagum léegi. wala ku may àndal tamit du ma ko wax léegi daal sama stratégie. léegi candidat nga leer na pour local yi ñu dëgmal. ça dépend si nit ñu ma àndal samay mbokk daal bu ne ma yow lañ bëgg nga ji xam nga maa leen di jiite moom neexut ci ànd mais yow yaa ñuy jiite nag wax dëgg yàlla bu ma ko samay mbokk waxee dama gis ne ñii samay mbokk la ñu engagé wu pour man fu ma feebaree ñu feebaree fa bu boobaa wax dëgg yàlla duñ ma gën a gore. mais nag maa leen di jiite ci force moom wax dëgg yàlla xëy na ku may yàpp ci politique wala ku naan ma moom du yëngu ci loolu la parce que tamit xëy na man dama gàtt nga waaw sama yoon nekkul du ma fa dem bari mu wax sonalu ma kenn ci dara tamit waaw. mais justement xam naa danañ la wax kay parce que ñu bëri gisatuñ la gisoon nañ sa campagne bi 2014 quand même teewoon nga bu baax mais boobaak léegi moom xëy na da ngay ñëw par benn xew demaat sa yoon te boo ñëwee xëy na am saa ñoo xam ne duñ yëg ne ñëw nga ci commune bi. mën nañ ko wax bu leen neexee waaye commune bi dafa yaatu Gouloum dama fay dem lu bari sama congé fa laa ko toog campagne présidentielle bi participer naa si bu baax activité nawetaan yi amul benn match bu Gouloum di football te jógee ma Dakar
taal sama oto ànd ak ñoom dem seetaani ko yeneen dëkk yi tamit ñu ma si mën a appuyer naa leen si ñu ma si mën a waxal naa leen donc man maa ngi dem sama gox mais bët bu set politique nag loolu man mënuma ko bu politique jotee ma def politique bu liggéey jotee ma def liggéey. oui yaa ngi liggéey xëccoo nga ñàkk nga mais yaa ngi def certainement ay propositions pour que jox ko le maire pour que au moins commune bi gën a jëm kanam wala sax nga lijjanti ay partenaires certainement am na loo ci mën a lijjanti mais xëy na du ñu xalaat ba élection yeneen locale rek ñu gisaat docteur ñëwaat ne dafa bëggaat. waaw loolu dëgg la mais en toute sincérité très franchement. xëy na sama liggéey moom ko mayul jot gi parce que pratiquement chaque semaine wala chaque 2 semaines wala chaque mois je fais pratiquement le tour du Sénégal donc pratiquement impliqué wu ma carrément ci partenariat boo xamante ni mën naa ko indil maire pour mu développer commune bi mais sama relation ak moom vraiment bu may dem daara këram laay dem te damay añee këram. bien vrai que man ak moom xëccoo nañ mu gagné ma mais en toute sportivité dama koy woo téléphone dañuy diisoo damay dem këram moom day ñëw suñu kër Gouloum dañuy waxtaan dañuy jëflante dama koy conseiller dañuy waxante daal. alors mode de scrutin bi également yaakaar nga war nañ ko mën a changer anam bi nga xam ne ñu ngi koy falee maire. waaw loolu vraiment à mon humble avis xëy na war nañ xool luñ ci gisaatee je suis pas trop. spécialiste en élection mais gis naa ne daal affaire dañuy def liste commune affaire gagné mais ci biir conseiller mën na la contre wala conseiller mën na ñëw jox ko xaalis bu bari mu voteel koo xamante ni askan wi bëggun woon mu nekk maire. alors justement mais xam naa ne léegi moom lépp fast track la man la gis nga nekk ci liggéey bi di bëri lépp fast track dafa xew de. waaw fast track dafa xew mais comme man je suis un pur produit du privé je suis toujours fast track donc depuis 2002 ba ma génnee ba léegi je suis toujours fast track gis nga comme nu ma la jox les stratégies qu'on doit mener au niveau interne donc même samay activité Gouloum ak samay activité Jolof ak lépp man taf-taf la. def lu mu war a def après dem defi leneen. en tout cas ñu gërëm la bay la nga tàggu docteur Aliou Ndiaye amoon nañu vraiment mbégte dara la pour la première fois seen émission pencum Jolof xam nañ ne wàcc nga yitte yu bëri ñëw bokk ak ñun waxtaan wi ni ko yeneen cadre Jolof di fi jaaree mu yàgg lool en tout cas am nañ ci mbégte bay la nga tàggu ñi nga xam ne ñu ngi doon déglu ci Ferlo FM ak Jolofactu yi. waaw ñi ngi sant ñëpp yow tamit di la gërëm bu baax. yow mu ñu permettre ñu mën a exprimer wu ba suñuy mbokk xëy na gën a xam ci lu ñuy def parce que bu mu yóbboo ne exemple bu may joxee foire élevage bu association des éleveurs de Linguère organisé te foire bu am Sénégal fii ba Saint-Louis fii ba Louga fii ba Sédhiou fii ba Kaolack société bu ma nekk bi day nekk ci sponsor leader yi panel yan fay def ya man maa koy def léegi samay mbokk nag organisé loola amuñ ko ci man c'est parce que peut-être dañ ma xamul walla informé wuñ donc à travers émission bi xëy na conseil yu ñu def danañ mën a permettre man lépp loo xamante ni mën naa gën a jàpp ci développement élevage en privé que ñu jàpp ci. ñu koy gërëm mbokk yi docteur Aliou Badara Ndiaye bëgg lañ ko gën a xamee nag Badara vétérinaire la nekk directeur technique et commercial bu Senevet di société boo xam ne bi day yëngu ci lépp loo xam ne jëm na ci mbirum distribution produit vétérinaire nekk tamit responsable APR ci département bu Linguère rawatina ci commune bu Kamb fekk baax ci dëkk bu ñuy wax Gouloum kon mbokk yi mu ngoog mu nekkoon seen émission pencum Jolof Dame Ndiaye mu nekkoon ci kaddu gi ñu ngi gërëm mboolem ñu doon déglu Ferlo FM ak Jolofactu jàmm ak jàmm. Tal kodana kodana mai setara